Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى بدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي والوالي نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal xalifa général yëpp waaye di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla bàyyi ko fi guddal fanam barke alquranul karim waaye noonu lañ koy ñaanal Serigne Diop Samb xalifa Serigne Aïssa yàlla bàyyi ko fi mu yàgg jiite ay rakkam barke alquranul karim ak njabootu Serigne Aïssa gépp waxtaanu koor nag tey nag ñu indil leen lu am solo ndax ku ne xam na ni nag waxtaan nañ leen ci thème bu nekk waaye tey nag dañoo indi nag thème boo xam ne nag mooy li nga xam ne nag ma hiya muftaratu sawm lan mooy yàq koor mu mel ne nag ñu bari dañ koy bind dañu ko laaj oustaz lan mooy yàq koor li yàq koor nag bari na lool waaye dañ cey njëkk rek ixraajul xay képp koo xam ne dafa wàccu boobaa nag koor googu dafay daal di yàqu kon bis booba nag mën ngaa bañ a lekk mën ngaa bañ a naan mën nga ko continuer ngir wormaal bis bi waaye nag bis booba moom bokkatul ci bis yi nga xam ni da nga koo am koor nga xam ni bu koor gi jàllee bis boobu da nga koy war a fay ba ci tamit lu mel ne lekk ak lu mel ne naan ñaar yooyu tamit dafay yàq koor ki nga xam ne dafa woor mu jekk-jekk rek mën naa juum nag lekk boobaa nag dafay fay benn bis waaye nag bu dee moo ko tey nag boobaa nag li ma leen waxoon sànq rek ci émission bale jàll mooy dafay daal di kafaara bi ci topp tamit képp koo xam ne tamit da ngaa yéene woor nga woor fekk ne bis booba nag du bisu koor boobaa nag bis booba nag dafay yàqu nga xam ne même bu doon sax dañoo woor waaw nga xam ne wan niyatu xabla subuti sahri batila mooy nga yéene lu jiitu ñuy tàmbalee woor boobaa nag koor googu bis boobu dafay daal di yàqu léegi nag foofu sew-sew bi fa nekk mooy waaw léegi bu ñu duggee ci koor gi nag comme exemple da nga ne teykat man fas yéene naa woor suba fas yéene naa woor nga naafilal ba noppi ñu xëy suba waaye nag da nga doon tatana rek est-ce que wala nga xam ne yow wóoru la ni ndax danañ woor wala duñ woor nga xam ne da ngaa am yéene bi rek ñu xëy suba nag bu boobaa nag law nawaa qabla ru'ya summa asbaha lam yakul wala yasrib waaye nag summa tabayyan lahu anna dhalika al yawmu min ramadan waaye lam yajzu boo demee ci téere yi dañuy wax ne képp koo xam ne nag dafa woor mooy muy jiital yéene woor bis boo xam ne nag weer yu feeñul waaye nag ci suba gi rek ñu yëg ni nag weer yu feeñ na kon daf doon tatana rek boobaa nag bis boobu du wér ci moom pour mu am koor bis boobu kon bu koor gi jàllee daf koy fayaat daf koy baamtuwaat kon loolu nekk na sew-sew bu rëy mooy léeg-léeg nit ki woor bis boo xam ne dafay sikk sàkk rek ndax war naa woor war a wur maa woor amu ci yaqin kon nag buñu demee ba yaqin ji tab bi mu xam ne nag kon tey bis bi dañ ko war a woor boobaa nag loolu du ko doy li koy doy nag mooy su koor gi jàllee tamit dafay fay bis boobu waaye nag wa yumsiku anil akli wa surbi fiihi li xormati sahri waaye nag dana bañ a lekk bañ a naan ngir rek wormaal weer wi waaye nag bu koor gi jàllee nag wa yaqdihi da koy fay mu ne tamit walaayu saamu yow mu sàkk li yoxtaatu bihi min ramadan kenn tamit du woor ci bisu sikk sàkk bis boo xam ne dañuy sikk sàkk ndax weer wi dana feeñ ndax weer wi du feeñ bis boobu tamit képp ku ci woor tamit boobaa tamit ko dootul mën a bokk tamit ci koor gi waaye tamit bu koor gi jàllee da ngay fay bis boobu kon mu nekk atte yoo xam ne dafa mat di bàyyi xel bu baax a baax léeg-léeg nga gis nit sax mun la man de woor naa tey waaye xaw ma woon sax ndax weer wi dana feeñam déet nga xam ne kon amu ci yaqin boobaa nag bis boobu nag loolu du doy bu koor gi jàllee bis boobu daf koy fay nekk na nag sew-sew bu rëy moo tax nag lu mat a xool la waaye tamit lu mat a tamit jàngat la bu baax a baax wan niyatu nag qabla subuti sahri batila boo yéenee nag njëkk feeñu weer wi nag boobaa nag dafay yàqu kon loolu da tamit nekk na tamit lu am solo mooy dañuy bëgg boo yéene na fekk gis nga weer wi wala boog ñu ne weer wi feeñ nan ban xam ne subakat dañuy daal di woor bu boobaa nag koor googu dafay daal di baax waaye nag bu dee nag ba ngay yéene nag weer wi feeñagul dara amagul boobaa nag bis boobu boo ko wooree koor ga dafay yàqu waaye tamit yéene bi nga yéene woon yéene boobu dafay yàqu mu ni tamit ki nga xam ne tamit ba tey it ñu dugg tamit ci li nga xam ne moom mooy yàq koor bokk na ci séeg sa soxna booy séeg sa soxna tamit ci bëccëgu koor boobaa koor gi dafay yàqu waaye tamit boo wooree tamit ba ci bëccëg nga am ndox mu génn ceew muy masiyu boobaa tamit koor gi dafay yàqu ba tey mën yu bu génn ceew it koor gi tamit dafay yàqu ba tey it kon yooyu nga xam ne daal moom mooy yàq koor moo nekk noonu ñu leen wax waaye nag lan sopp ci koor maa hiya mustahab liñ ci sopp koor sopp nañ ci kat nga def xiyaamu ramadan mooy ngay naafila nag nekkul farata nekkul force chaque jour nit ñi laaj ko
ndax naafila force la wala du force waaye nag naafila du force waaye nag soo ko mënee mën ngaa dem naafila ji soo ko mënul tamit mën ngaa toog waaye nag li gën mooy nga dem naafila ji ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ci benn xadis ne man xama ramadanan imaanan wa ihtisaban xufira lahu ma taxadama min zanbi képp koo xam ne da nga taxawal weeru koor maanaam ci ay naafila ak ci def lu baax ak ci wax lu baax mu ni boobaa nag na la wóor ni kat jéggal na la say bakkaar yi njëkk ak yi mujj kon mu mel ne loolu am na solo lool waaye tamit danañ sopp lool nag ci nit ki mu defe ko ca jàkka ja su ko mënee su ko mënul it mën na ko def moom kase waaye nag liñ gën a sopp mooy mu dem ànd koog mbooloo ma loolu tamit dana nekk loo xam ni dana am solo lool ci ki nga xam ne moom mooy naafila ba tey ci koor it sopp na nit ki ci bari lu muy jàng alxuraan bokk na tamit nit ki bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tamit nit ki tamit bari lu mu ciy def ay sarax waaye tamit di ci seeti ñi nga xam ne dañoo tawat waaye tamit di ci dimbali tamit ay néew di doole ñoo xam ne dañoo néew doole xam naa buntu boobu sax danañ ko eggale incha allah mu mel na nag li ñu cërale woon ci waxtu daanaka jege na daanaka jeex na. ah 6 minutes moo dem. ah 6 minutes alhamdulilah. kay bàyyi alhamdulilahi rabbil alamin mu mel ne kon loolu nekk na loo xam ne lu ama am solo la mooy yow mi nga xam ne tamit da ngaa woor nga bari looy def ay naafila waaye bari looy jàng alquran waaye bari tamit looy seeti ñi nga xam ne dañoo tawat mu mel ne nag tey nag dañ leen indilaat nag buntu boo xam ne ñu bari dañu ko bind dina ko laaj lool mooy sangu farata mu mel ne ñu bari ñu ngi koy laaj guddi waaye ñu ngi koy laaj bëccëg lan mooy sangu farata ak kañ lay war ak ci kan la war nga xam ne loolu tamit dafa nekk lu am solo moo tax nag ñu indil leen thème boobu nga xam ne dañoo wax ni fasun fi ahkaami xusli wa mujibatuhu wa ma yataallaq bi kañ la sangu farata di war ak kan la war insha allah rabbi boo leen toppee ci seen bi di Alhamdulillah TV lépp dañ leen ko leeral bu baax a baax moo tax moo wax ne yajibu min salaasati ashyaa yi xasu faridatin bi leen tura yi ñetti mbir yi nag ci la sangu farata nag di aju doog a war ci nit ki waaye sangu googu it farata lay doon bokkut ak nga bëgg a sangu rek dugg ci douche bi jël njàmpe jël saabu sangu bokkut ak sangu farata nag kañ lay am mu ne aani janabatan wa haydan wan nifaas bi ci njëkk daal mooy janaaba nit ki bu amee janaaba rek boobaa nag sangu farata da koy daal di war waaye lan mooy janaba ak lan mooy hayd ak lan mooy nifaas danañ leen ko leeral par point mu njëkk cee indi janaaba mu ne amal janabatu fa qismayni bu dee janaba nag ñaari xaaj la bi ci njëkk mooy fa awaluhu xuruju min ar-rajul bi lazzatin mu'tad fal taqil mu ni bi ci njëkk daal mooy góor ndox ma nga xam ne dafay génn ci moom mooy mëni yu moo xam fi nawmin ci nelaw aw yaqazatin wala ci yeew jimaan wala ci sëy góor gi bu dee dafa sëy ak soxnaam mëni yu boobu génn ci moom boobaa nag da koy permettre nag mu sangu farata donte sax génnul woon sax dafa war a sangu farata loolu tamit danañ ñëw ci àtte boobu insha allah mu ni kon sangu farata ñett lay war janaaba ki amee janaaba ak ki amee xayd ak ki amee nifaas mu njëkk te janaaba nag moom la xaaj ñaari xaaj ne bi ci njëkk mooy li nga xam ne dafay génn ci góor ci mani yu moo xam bànneex bu nu baaxoo xam mooy mu sëy ak soxnaam ba am lu génn ci moom wala mu gént loolu lépp incha allah daan leen ko ci leeral bu baax a baax moo tax mu wax ne fin naw min ci nelaw aw yaqazatin wala ci yow jimaan wala sax ci lu mel ne sëy aw xayrihi wala yu demee noonu min xam lu ijmaa mu ne wasaani nag ñaareel bi fil farji muhibul xadafa mooy mu jël awraam dugal ko ci ay ku jigéen ki bu xasee bu dugg rek donte sax ndox mi génnul boobaa nag sangu farata daf tey daal di war moo tax sax mu leeral te ne kon walaaw bila ixraajin ma in faarifi mooy donte sax benn ndox génnew ko boobaa nag sangu farata gi day daal di war bi ñu topp nag walam yakun xaslun ala man fi ruqaat muxtaliman wa minhu lam yaxruj layat waaye nag ki nga xam ne nag dara génnul ci moom dafa tëdd guddi gént mel na dafa am day sëy ak jigéen waaye bi mu xëyee nag gis na ne dara génnul ci moom kooku sangu farata waru ko waaye nag bu gisoon ne nag dara génn na ci moom rek boobaa nag sangu farata daf koy daal di war ba tey it ci foofu tamit mooy wa man yajid fi sawmi yaabisal mani walam yakun waxta isabatil mani yadri tatahar wa ma salla aada min nawmihi qad kaana fihi daruqaat mu ni tamit ba tey ki nga xam ni dafa tëdd guddi gis lu mel ne mani yu bu wow mu yeewu gis mani yu bu wow ci yéreem te xamul kat mani yu bi kañ la dal ci yére yi abu boobaa nag dafay raxas mbubb ma ba mu set waaye nag mu baamtuwaat tamit julli ya nga xam ne julli woon na ko bu ko defee mu laabal boppam bu baax a baax waaye nag ku wax jaamu yàlla rek da nga wax farata waaye da nga wax ay sunan waaye da nga wax ay fadail
mu mel ne nag sangu farata ñaata farata la am mu ne amal faraidu fanniyatu lada suruihi fawrun wa dalkun xat bada mu ni sangu farata nag farata yi ba ci njëkk mooy yéene mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen bi daal Alhamdulillah TV mu mel ne waxtaan wi macha allah danañ leen ko indil ci bis bu nekk xam naa li ñu cërale woon ci waxtu jeex na waaye ñi ngi leen di toppal rek sangu farata xam naa dañ leen indil ay farataam indil leen ay sunnaam indil leen lañ ca sopp waaye indil leen tamit lañ ca sip mu mel ne nag bisu tay bi nag képp ku ci julli nag 4 raka nga jàng ci fatiha benn yoon alam nasra ak lixlaas 3 yoon mel na ne ku aj junni yoon waaye ku umra tamit junni yoon des na ko musal ci ak ñàkk waaye des na dolli wërsëgam bu baax a baax te araf wu ci nekk danañ ko bindal malaaka boo xam ne dafay far ay ñaawteefa mu mel ne loolu nag nekk na lu am solo kon naafila yi ñu ci gën a bàyyi xel bu baax a baax bu kenn topp tayyel rek ba bañ a dem naafila ndax naafila gi lu am solo la ndax julli 4 rakka rek mel na ko aj junni yoon te aj gun nangu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fayam mooy ajjana waaye umra tamit junni yoon waaye tamit suñu borom musala ci ñàkk te ku xam julli ñi nag xam ne ñàkk la ñuy wattandiku waaye nag loolu nag kon naafila gi dana ci am solo waaye tamit dolli sa wërsëg te ñëpp bëgg am wërsëg kon naafila gi am na solo bu baax waaye suñu borom du ci am xaraf fu ci nekk tamit mu bindal la ci malaaka boo xam ne dafay far say bakkaar waaye tamit di far say ñaawteef ja'alana allahu min alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Alhamdulillah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.